jërë ngeen jëf mbokki auditeurs yi ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun di wéy ci programme bu rajo Xassida online Touba Monde bi ci xarala gi ngeen ànd ci ak Serigne Mamadou Mbaye Thiam ànd leen di bàyyi rek ak ci kanam ak ki nga xam ne moo di Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makarimal Akhlaq ngeen di ko am ci seen rajo bi di Xassida online Touba Monde bi bis bu ne bu li ko dalee altine jàpp ba ajjuma ci bu juróom-ñetti waxtu jotee kon ñu bàyyi leen ak ki nga xam ne moo di Serigne Modou Mbaye Thiam ci xarala gi mu wéy ak yéen ci seen jotaay bi nga xam ne moo di Makarimal Akhlaq ngeen di ci ànd ak Serigne Ibrahima Ndiaye Khalil. واجعل كبيرنا يهين للصغير. أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokk jullit yi mbokk taalibe yi yéen ñi ñuy déglu ci Touba Monde bi ci seen rajo Xassida online Touba Monde bi nekk fi ci Touba Italie kàddu gi di bàyyi ko fi ci Touba Milano ci studio Serigne Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Cheikh Mouhamadul Bachir. ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar seen émission bi mu tuddee Makarimal Akhlaq di waxtaan yoo xam ne di leen koy tànnal di leen ko indil bés bu ne di tàmbalee altine ba ajjuma ba juróom-ñetti waxtu jotee ci ngoon di leen koy taxawul di seen mbokkum taalibe Ibrahima Ndiaye Khalil di jiital ci nuyoo ak siyaar bi xalifa général de Mouride di ñaan suñu borom yàggal ko fi jëwéral ko di beral cant ak ngërëm ki nekk ci wàllu xarala gi Serigne Modou Mbaye Thiam Baye Fall. sunu waxtaanu tey ñu am pas-pasab sof fi daale ni démb mu di waxtaan yi nga xam ne ñu leen koy tànnal mu bokk ci tontu ay laaj yoo xam ne Serigne Mbacké Abdourahmane mi ngi koy amal mu di laaj yi nga xam ne lenn ci mbokki taalibe yi ñu ngi koy jëral ci Serigne Mbacké Abdourahmane su ko defee nag Serigne bi ko dajalee ba mu mat ab lim mu tontu bataaxal yi. loolu moo waral ñi topp waxtaan yi fan yi yëpp ñuy indi waxtaan yoo xam ne yëpp it mi nga aju rek ci fatawa yi muy tontu bataaxal yi nga xam ne Serigne Mbacké Abdourahmane mi ngi koy amal ngir bañ a guddal ñu indi leen tontu bataaxal yi ñu leen tànnal tey kon Serigne Mbacké bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki daara ji maa ngi leen di nuyu seen mbokk Serigne Mbacké Abdourahmane la ñëw na ci laaj yi laaj mbokk mi nga xam dafa laaj ne Serigne Abdou Khadim Mbacké la ñi nga xam ne dañuy douane da koy jaay ndax jënd ko dagan na loolu da ci nawasil yi nga xam ne boroom xam-xam wax nañ ci am na ci ñu wute ñu wax ne daganul jënd ko moom moo xam nangu nañ ko ci yoon wala nanguñ ko ci yoon ñu wax ne loolu moom bu fekkee anam nañ ko nangoo sax tegu na ci yoon pour su ko jënd ndax ñoom mooy ñi wax ne mbugal ci alal wala su ko def loolu masabu Shafi'i yi ñi wax loolu ci lañ bokk waaye nag masabu Imam Malik moom daa bokk ci ñi wax ne mbugal mënees na koo def ci alal yàq alal joo xam ne nit ki da ci doon def lu noona wala nga jël alal ji sànk ko wala nga jël alal ji def ko neneen daal loolu dagan na ci buntu boobu day kon képp koo xam ne dafa jëfandikoo loo xam ne dañ koy tere te tere gi tegu ci bañ lor nit ñi waxuma tere rek noggut bëgg a noggutoo waaye tere goo xam ne lii kat ku ko fi dugal nit ñi dañuy loru ba tax ñu ne tere nañ ko ku ko def danañ ko nangu su boobaa moom ku fi dugal buñ ko nangoo sañis na ko jënd ndax ku wàcc yoon la ñu mbugale ko alal dañ ko mbugalee yoon sañ na ko jaay waaye nag bu fekkee nag ne nangu gi tegugul ci yoon ëpp doole la wala ay loi intérieure yoo xam ne ngir aar ñenn la te loolu mooy li gën a bari ci suñu barab yi su boobaa nag li gën a wóor mooy bañ a jënd alal yooyu mooy gën ndax àq jàmbur la joo xam ne nanguwuñ ko ci anam gu lislaam gërëm kon nag lépp loo xam ne yoon da ko tëral te muy loo xam ne ku ko jàdd lor xeet wi loolu yoo xam ñëpp xam nañ ko loolu moom dañ ko war a bàyyi buñ nee ku ko def nag loo yor ci alal bu dikkee dañ ko nangu wala dañ jël sa nangam kooka moo jàdd yoon la yoon teg ci kawam bu ko jëlee sañ ne ko jaay bu baax kum neex mën nga ko jënd kon ñaare yu bàyyi ko xel luñ nangu ci yoon daal yoon woo xam ne nii la tax ñu tër yoon wa ngir njariñul ñëpp la ku xëtt loola kon mooy ku jubadi la bëgg a yàqal mboolam mi kooku nag mbugal ko nangu alalam day dagan su boobaa
su waa nag sañis na ko jaay am maa nag bu dee tereg noggut la kooku moom wari su ko jënd ndax jël alal jàmbur la ci lu ci lu dëgg wallahu taala alam. jërëjëf mbokk muy laaj ndax dagar na jaay ay cër. déedéet doomu aadama yàlla da koo teral boo xam ne lenn lu bàyyi koo ci moom lu dagan a jaay amut ba ci kawar yi ñuy wax di ko jigéen ñi di ko jëfandikoo jaay kawar bu bàyyi koo ci ab jullit dëgganut dara lu bàyyi ko ci ab jullit sañis na ko maye nag maanaam bépp loo xam daane ci nit te buñ ko jëlee du ko yàq du ko wàññi dara mën naa del siwaat mën nga deret mën sa koy maye bépp cër boo xam ne it ak dund ajuwu ci waaye waxuñ maye loo xam ne yow boo ko mayee ni kii da ngay daal di faatu dagan na it nag nit koo xam ne dafa faatu wala day waaj a faatu maye ay cëram ngir ñu jox ko ñeneen ñamal ko njëriñ ñu ma amal njëriñ su boobaa dana dagan wala boog defu ko waaye ay mbokkam def nañ ko waaye jël ko ci lu dul ndigal dal daganut sàcc ko daganut kon deesu ko jaay deesu ko sàcc faw kooka moo koy maye wala ay mbokkam te it fañ koy jëmee ñu yëg ne am na njëriñ te buñ xotti war moom loolu bu amee manis naa maye ay cër moo tax deret dañuy wax dañ koy maye waaye kenn du ko jaay doomu aadama xiima ji teral ji ko teraanga ji ko yàlla teral dafa dàqonteeg di ko jaay mbaa nga jaay dara lu bokk ci moom wallahu taala alam. jërëjëf mbokk muy laaj ndax ab fokkat bu ñëwee ci kilifa diine di ko ñaanloo ca la muy def ngir bëgg mu am ca ndam ndax dagat na waaw am fo moo xam ne diine da koo tere day ñaanal ci nit mooy jàppalanteeg moom ci al ismu wal udwan te loolu alxuraan da ko tere wala taawanu ala al ismi wal udwan kon ab kilifa diine ab jullit ci waxum rek sëñ te ñaanal nit koo xam ne daan ne ci lu dul yoon am lu ñuy tere nga def ko ci ñaan moom ci ndam sañ na ko ñaanal yàlla nag yàlla gindi ko sañ na ko ñaanal yàlla teg ko ci yoon am maa ne ko nag li ngay def caaxaan yi yàlla na jëm kanam loolu moom ku ne xam na ne mënta dagan te jàpp ma ne yéen nag kilifa diine daan def loolu wallahu taala alam. waaw mbokk mi nga xam ne nag dafa jaxasoo jigéen jum doon goro njëkk ñu ko koy may ginnaaw bu mu jaxasoo ñu may ko mu wéy di jaxasoo moom ñu am juróom benn weer mu am doom kooku xam nga dafa mel ne kon biñ koy maye bu fekkee ne jaxasoo gi jiitu na may gi te ak laab lu amu fi ndax jigéen dañuy wax ne bu nekkee ci diggante boo xam ne dañuy nattab ne amul wala amut dañ ko war a laab benn mu idda wala laab mooy loolu mel ne ku njaaloo moom wala ñu ko mayee dañuy xool ba mu gis baax ñetti yoon ñu xam ne amut ñu door ko maye waaye bu fekkee nag ne moo ko maanaam jaxasoo naa moom te kenn laabluwu ko day mel ne jamono yi ñu koy pas-pas bi baaxut ndax ku nekk ci jamonoy laablu la waxtu woo kenn moo ku nekk ci idda ñoo yam wari sulaama yi dañ ko war tas bu demee ba daje jeex nag ñu door ko xalaat bu fekkoon te nag xëy na jotee moom mën naa am ci la ëmb su boobaa sëy bu baaxut moom dañ koy tas ndax jigéen bi ne ci istibra la te kooku istibra mi ngi jeex mu amee doom foofu nag li am sew bu fi nekk mooy borom xam-xam dañuy wax ne bu fekkee ne moom moo ëmbal ndaw si yaa xam ne moo ko ëmbal sëy bu baaxul waaye bu amee doom mën nañ ko mayaat bu fekkoon nag daa fekk ko ëmb moom ëmbalu ko ñu may ko ba mu jotee moom su boobaa da koy aram ba faaw waaye day mel ne kii kon sëy bi biñ koy may baaxul ndax mi ngi ko fekk ci ëmb wala boog lu mën a xew waroon nañ ko laab luñ ko juróom benn weer nag masa borom xam dañuy wax ne mooy gën jee néewi diiri ëmb maanaam jigéen mën naa ëmb am doom ci juróom benn weer loolu moo ne ci téere yi xaw ma nag lu ci docteur wax waaye téere yi moom loolu moo ci nekk su boobaa nag day mel ne dañuy wax ne lu mel noonu bu fekkee maye nañ biñ ko fasee ak bi mu amee doom juróom benn weer la day jàpp ne moo jur doom bu amee juróom benn weer day jàpp ne moo jur doom ndax diggante boobu ëmb mën na fee am mais aqallu muddatil hamli mooy juróom benn weer wallahu taala alam. salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki daara ji maa ngi leen di nuyu sëñ Xaadim maa ngi leen di nuyu sëñ Xabaan mbokk mi laaj ne da doon jàng alquran am nit koo xam ne du jullit ñëw nuyu ko mu war a def waaye bu ko leer ni loxo yi mu ko nuyoo takkut sobe de na ko nim njàngam ndax sobe gi ñuy wax ne yéefar yi sobe lañ du sobe maanaa la
waaye doonu ne buñ la laalee sobe taq la demul noonu. li ñu jub rek mooy seen pas-pas yu bon la waaye du ca génne seen yaram bu fekkee yoruñ sobe fekkee nag daa sàngara daa ne ci ay loxoom mu laal la moom sàngara bu la sàngara sa taqee loolu sobe la soo xam ne da nga ko war a dindi ndax jàng alxuraan dañoo bëgg nga ànd ak taxaaratul xadas ak taxaaratul xabas mucc ci la xabas mooy la bañ a taq sobe waaye nag loolu yàqutum jàpp maa taxaaratul xabas lay xañee bu fekkee ne yow dalaa taqal sobe moom sobe soo nga dem raxasi koor la waaye jàpp mu yàqu ñu bari dañuy jaawale laabug sobe ak laabug toj bokkuñ yi waral jàpp moom mooy it xam ne toj jàpp dem wanag ak yooyu ñuy tudd foroxal gaanuwaay yooyu ak xeet ndox yi di génn ci suufoo ci kanam yooyu mooy toj jàpp waaye bu dee laabug xabas mooy taq sobe la sa yaram taq sobe wala sa yére wala place bi nga toog su boobaa nag bu la yéefar bi laalee te laalaale la sobe mel ni xam nga ne mi ngi doon naan sàngara taq na ci loxo yi laal mu nuyu la mu taq la kon war ngaa dem raxasi sobe soosu amaa bu fekkee nag yorut sobe su taq fenn dara nuyu noonu rek ni baaxu nuyoo loola li ko sobe si ne ci moom du sobe suy wàlle buy taqaate loolu moom pas-pas bu bon la jërëjëf wallahu taala alam. waaw mbokk mi laaj ñi nga xam ne dañuy teg yóbbu nit mu aji màkk bu fekkee nag mbootaali boo xam ne dañ ko jàppe ay maye nga xam ne at mu jot dañuy dajale may kenn mu aji soo waa jàppalante ci lu baax la day dugg ci biir jàppalante ci lu baax nga xam ne at mu jot daal la ñuy teg dajale alal ñoo xam ne ñu gën a bari li ñuy def mooy dañuy kenn koy dem ndimbal looy joxe buñ ko dajalee lu mu mën a toll ci ay bee ñu jënd koy mbay mekk ñi ajagut ñu tegoo koy bant loolu ci boobu ñu def comme daal fi ñoo ne kooku dem aji boo lëgee ñu def noonu bu dee loolu moom anam mu dimbalante la ngir muy ponk boo xam dafa laaj lu bari ci alal te ñëpp nuñ ko am jàppalante ci bool lu baax la li ñu bëgg a wax foofu rek mooy xëy na lislaam nag santut kenn muy lépp ngir aji ku mënoo ko mën ku mënul wàcc na ko sant ko kenn ku defoo ni góorgóorlu ba def ko it nag dana am tuyaaba farate lislaam ji dana baax ci moom waaye nag lu yàlla santut la ku mën la yàlla sant mu aji màkk waaye bunt boobu nag bu dee ci anam gi ba ci xam mooy muy dimbalante la ay nit ñooy dajale ku ne joxe la man ñu dem ci yeneen nit it sàkku ndimbal nu mu toll ñu jënde ko ay béyee xool ñu ajeegut ci seen mbooloo mi ñu tegoo koy bant kum dal ko ñoo ñaaji loolu mu jàppalante ci anam bu baax la lu baax la incha allahu taala jërëjëf. mbokk mi laaj lépp ci banque nga xam ne day am ay intérêt bu ci tegu dagan na wala daganut loolu dafa xaram jullit dafa xaram muy jëflante ci riba di lépp te booy fay teg ci dara dafa xaram moom kañ ne dagan mooy lor bu lor amee nga xam ne pexe amut maanaam daal lii tax nit sañ a lekk medd li xiif bi tax nit ki sañ a lekk medd lu mel noonu ci àdduna bu amee bu am dana tax nit ki sañ a leb ci banque parce que tey sës na ngir mu dund li mënta ñàkk ci dundam leb rek moo ci mooy tax mën ko am te leb googu banque buy def riba rek moo fi nekk mën caa leb su boobaa ngant la ci moom waaye fii benn pexe nga am waaye ngir sam commerce yokk wala mu gën a dox yooyu du ngant bokk yi waaye lor ak aajo bokkuñ lor mooy tax ñu sañ a def lu ñuy tere ab darura tubihul mahzura la ñuy wax waaye du aajo léeg-léeg nga am aajo woo yokk sa xaalis wala aajo woo gën a doxal sa commerce loolu du lay wu tax ñu sañ a lépp ci banque moom waaye ba dee ba sëf na nga xam ne bu ko defut dana lor ju metti mbaa sax ak alku mën ko ci addikal anam gu mel noonu lañ daganale lekk medd ci lañ daganale it lekk ci banque wala ñu mel noonu subaa nag ñi la lebal ñooy gàddu bàkkaar bi wallahu taala alam. mbokk mi di laaj ku ko may ñaari junni ndax sañ na ko lekkam déet li may njëkk a wax mooy na moytu bu ma nee wut beneen barab bu dul dem benn ne ci wetu baar di fa jaay dal mu gën ndax lu bon moom lu ko waay mën a sori mu gën xam naa waa ji nga xam fekkee nag dafa jékki-jékki rek jox ko moom loolu wërsëgu ko dikkal la ñu ñëw ci xadis boobu loolu dikkal ci lu laaj wala istishrafi nafsin wërsëgu la yàlla womatal la sañ na ko lekk waaye bu fekkee nag ne waaye lekk boobu nag bu mu tee nag mu war ko digal lu baax tere ko lu bon bu mu doon loo xam ni koo xam ne it nag dañ mel ne kuy encouragé waa ji mbaa di ko baaxalal li mu nekk mais daal lu njëkki-jëkki romb ko jox ko moom sañ na ko lekk ndax bu ko dikkal la alal du caa génne jëmmi alal ji mooy araam waaye nit ci nit ki jotee mooy baax ma am bon wallahu taala alam. am naa mbokk mi ba tey laaj bi ma laaj ci wàllu zikar ndax jigéen buy zikar da yëkkati kàddoom bu dee
sikar suñuy daaj di ko neexal moom dañuy tere jigéen mu yëkkati kàddoom. jigéen dañuy tere buy jàng alxuraan mu yëkkati kàddoom, moo tax buy julli day yeelu mbaa béral goo xam ne moom rek moo koy dégg. bu nekkee na xëy na ci néegam wala moo ko moroomi jigéenam foofu sañ naa yëkkati kàddu, waaye bu mu doon yëkkati kàddu goo xam ne ñi ci bitti dañ koy dégg, maanaam ay góor ay jàmm di ko dégg donte ci biir néegam la nekk. waaye bu dee kàddu gu yëkkati goo xam ne ñi fi mu nekk tëju na tëju goo xam ne ñi fi nekk rek ñoo koy dégg te ay moroomi jigéen lañ wala ay maxaarim lañ, su boobaa nag mën naa yëkkati kàddoom. ndax neexal baat bi muy jëm fi na la ñuy tere, waaye du jaagee ni jëmmi kàddu gi mooy awra. te loolu wax nañ ne sëriñ mag jorot la anu bokk na ci daan na jàngaloo jigéen ci waa këram xasiida, waaye dafa leen daan daajal ne leen bu ngeen demee ba bu demee na ngeen koy riim goo xam ne yéen doo nga koy dégg, maanaam daal bu mu génn kàddu gi bu mu jëm kaw buy génn. loolu bokk na ci nett li nga xam ne mag ñi daan nañ ko nett li ni sëriñ bi daan na santaane jigéen ñu jàng xasiida ci anam googu. te loolu lépp ci sikkar la, kon jigéen du yëkkati kàddoom. sëriñ Abdou Khadre Mbacké radiyallahu daan na wax ne bu seen bu daganoon ñu yëkkati kàddu ñoom la ñuy noddloo ndax ñoo dàq baat. loolu jaar naa bàyyi xel mbokk yi baax a baax. waaw mbokk mi laaj ndax ay jigéen buñ daje woon ci barab danañ sañ kenn jiite ci ñoom. ci mazhab Malik bi ñu nekk moom jigéen du jiite ay góor du jiite ay jigéen. jigéen du jiite ay góor du jiite ay jigéen daa bokk ci charte ilimaan kiy jiite doon góor mu xaqaqu dukura, jigéen wala ngulingaana kenn du ci jiite. loolu mooy mazhab Imam Malik. waaw mbokk mi laaj ci lu jëm ci wax ju sëriñ Mouhamadul Muntaqa xafidahullah waxoon ci bi ko Allah baadu wal xidma siyaarje wax ne bëgg sëriñ bi ak wóolu ko fu ñu àgg moo ñu fa àggale waaye xamuñu ko dunduñu ko. loolu de man li ma ci déggee ab soññ la bu rëy, ndax fu ñu àgg moo ñu fa àgg mbokk mi nee na àgg na fu yoonu murid benn yoon àggu fa. man de jàpp moo loolu moom jàpp naa ne yoonu murid fa war a àggu fa. fii ci Sénégal am na fi ñoo xam ne xamaguñ lu yoonu murid. misaal mi ma ci joxe bu yàggul rek karawaan yi ñu doon def di ko waajal màggal gi te sëñ Fallou Galassi la ñoom daan ko taxawee. am na fii ci Fuuta rek ay barab yu ñu fa dem yoo xam ne xamuñ ko Sëñ Tuubaa. loolu nag kon yoon wi aggut fa mu war a àggu fa. adduna bépp te yor nañoo xam Sëriñ Tuubaa ki njàngaleem ni mu wutoo Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. loolu nag sunu ñàkk xam loolu ak sunu ñàkk dund moo tax amut. moo tax ma jàpp ne sëriñ bi di wax ñun tawfeex yi ñu am ne ci ronam loolu bëgg gi moo ñu ko may ak wóolu gi, waaye defuñ nag effort yu tax ñu mën cee jariñ ñeneen ñoo ñu ngi ci jariñu ndax baaxuk sëñ bi loo bëgg sëñ lu baax da nga ci jariñu. kon ñu ngi jariñu ci sëñ bi ñun ndax bëgg ko ak wóolu ko, waaye nag jariñuñ ci ñeneen ñun. loolu la ci dégg dañoo waroon a jariñ ñeneen àgg fexe ba sëriñ bi am njàngam àgg jàngaleem àgg fépp xam ne moo wutu Yonent alayhi salaatu wasalaam. l'islam ju diggu doomu jëntu bi indi woon xajoo ñëpp ñu baax ñi, loolu la sëñ bi indi woon. loolu nag ba tey jii loolu sëñ bi waxee loolu la jàpp mooy xamuñu ko dunduñ ko it nag, ndax buñ ko dundoon danañ wees fi bu yàgg-yàgg. fa ñu àgg mooy danañ fexe ba fu ñu tudd diine tudd fa sëriñ bi, xam ne ci jàmbaari diine yi gën a mag ci la bokk, taxawu diine aar diine tasaare diine. loolu nag liggéey bu rëy la, man moo tax ma jàpp ne lu tiitlee la war doon loolu sëriñ Mouhamadou bu tax wax. waaye jàpp ma ne yoonu murid weesu na yoon yëpp ba fi mu nii ñi génn Sénégal di murid daanaka ñëpp ay Sénégal lañ ñu dëkk fii ci noonu. kon ñi juddoo ci yoonu ñoo yokk yoon waaye yokku meneen mbooloo mu jóge ci bitti doon ñu bare bari loolu war na am te amul te ñàkk xam sëñ bi ñàkk ko dund moo ñu ko teg. man loolu laa dégg ci wax ji jërëjëf. mbokk mi laaj moom ku doon julli goneem gu ndaw gu tur ndox ba noppi ñëw toog ci kawam ba loola sobes la daal ci kawam maanaam. loolu dañuy wax ne ku doon julli li ñuy tudd taxaaratu alxabas mooy sa yére bañ a taq sobe, sa yaram bañ a taq sobe, barab bi nga taxaw di julli bañ a taq sobe. loolu charte buy tax julli gi wér la ci kaw nga fàttali ko te man ko. kon boo kàbbaroon di julli sobe dal ci sa kaw moog lii ñooy am war nga kàbbar di julli ay mel ne nga ne ci biir julli sobe ñëw laal la fekk si la. su boobaa dañuy wax ne bu fekkee ne waxtu wi yaatu na te nga mën koo dindi su boobaa julli gi yàqu na da ngay dagg julli gi bu ko defee nag dem di raxas sobe si wala nga soppi mbubb bi sol meneen mbubb ak julliwaat. bu fekkoon nag waxtu daa xat ba nga xam ne boo fi daggoon julli gi bala nga fay dindi sobe si bay julliwaat waxtu wi jeex
wala boo ko xam nga ne boo ko daggee it mel ni mbubb mi dong nga am te amoo ndox moo ko fóote amoo meneen mbubb su boobaa it doo ko dagg kon bu waxtu bi yaatoo te nga mën koo dindi daal julli ga day yàqu wallahu taala alam. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki daara ji maa ngi leen nuyu sëñ Xaadim maa ngi leen nuyu di nuyu sëñ Xabaan ak mbokk yëpp. mbokk mi laaj ndax kuy ngoroon nit sañ na ko may parfum wala ay dàll. loolu de gisuma benn dalil wala cëslaay bu koy tere. li ma gën a jàpp mooy suñu aada la bokk rek. xëy na parfum xet gi muy xeeñ booy bëgg nit muy xeeñ xet goo xam ne mën naa xeeñ keneen kooku bëgg ko ne yow. ay dàll it nag kooku may ngir muy dox dem la ndax mu génn keneen bëgg ko ndax du yooyoo tax waaye jàpp ma ne nag ci am na cëslaayul diine wala bokk ak guma ci man. amma listixaar nag listixaar ay anam la bi nga xam ne istixaaru sunna la moom kenn werante wut ci ne lu ñu sopp la sax mooy looy dugg mbir mu mën a doon moo xam dañ ci soxon la maa leneen nga julli ñaar rakka ñaan sa borom mbir mi ngi waaj a dugg bu gënee ci yow yàlla gën la ci axir bu gënul ci yow yàlla génne ci sam xel loolu moom lu ñu sopp la ci ak julli bu nekk ndax saxaaba bi ku nekk dafa daa wax ne ni ñu daan jàngale saari alxuraan noonu la ñu daan jàngale ñaanuk listixaar kooku loolu mooy li nga xam ne moo aju ci loolu. xëy na nag yeneen xeeti listixaar yi moom ci nekk li ma tax xool mooy nañ koy defee yañ ca boole bu fekkee amu ci lan lu lislaam di tere léeg-léeg ay jaam moom bëgg luñ dalale seen xel waaye bu dee nag xam jéem a xam xëy bu ci anam goo xam ne moom yoon tëralu ko suba nag du dagal moom law tax واجعل كبيرنا يريد للصغير واجعل قلوبنا على التودد بلا تنازل ولا تحاسد